mu ne bu ngeen gisee xale boobu ñu bëgg mu yëkkati kàddu yi alquran mu ne ki nga xam ne mooy borom dëj bi di bopp dëj bi di alxaaji Abdou Fatou Ndiaye moo jur waajuram wu jigéen moo jur xale bi ñu bëgg mu yëkkati alquran ala Abdou Fatou moo jur waajuram wu jigéen mu ne bàyyam da ko joxoon ci lillahi wa li rasuli joxe ko ci ndigalu xalifatu Mouhamadul Basir mu ne bim amee taaw muy góor ñi tuddee ko moom sëñ bi Abdou Fatou mu teg ci beneen bu góor mu ne kooko Fatou mu teg ci beneen bu góor ñi tuddee ko xalifatu alhaasi Mouhamadul Muntaxa ñetti semaine la dund ak xalifa Mouhamadul Muntaxa biiru ñu teg ñetti fan képp xalifa Muntaxa làqu jamono mu ne bi mu ko yëgalee Seydil Basir ca toolam ba ci yoonu Ñoora mu ne ko moom day fa dem Dakar waaye feebaram bi de jeexal na ma mostu dem faju ji te yóbbuma ko waaye bii yoon de daf ma nëbbu mu ne talaata jooju de ba mu delsee ci la xalifa Mouhamadul Muntaxa noppalu mu ne Muntaxa moomu mu tuddee woon ko yàlla def na ci jàmm alhamdulilah wattu na téere bii di alquran daaw jéeg la mokkal mu ne moo taxoon mu bëgg mu yëkkati ci ay kalimat mu nekk kalimatu sukru mu ne kon Muntaxa bismillah moom loolu mooy doon ay kàddoom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم.